xew fi wala fa andi len information yi tay nak dañu dem be Gambie wala jotali ay information yu am solo liñ len ñëk jotali comme information xam ngeen ne information yu jot moy parti Adama Barrow bi ak ñi nga xamne ño nekkon nak Yaya Jammeh ci jamono te ñu gennon rewma amna charte ñu tegon que ne bu waji accès ci pouvoir bi ñoñ mëna ño delu ci xeyna ñu garantie len delu ci melne ni nak information yu jot ci jamono ji ñoñu jotone nañu delu ci waye melne ni lendi bi nga xamne wess na ñu len commencer juger melne lool andina tolof tolof nak ci digënti ñaari parti yoyu lool ngeen xam ko comme information bi ci top tamit image ngeen ni gis yeen gis Adama Barrow malgré ñi nga xamné gagné nañu lén defo nañu recours bon téréwul recours bi doxul dañ ka bloquer ñu ngi maintenir ay résultat amné mo gagné mu ngi nonu di dem di prêter di serment gis ngeen liko top danaka man nga lén tek baram kon melné ni amul ful bo xamné da yek nañu gennam té nénañu mo gagné kon lolu ñu jangat ko ci Adama Barrow di ngeen gissat tamit star bobu nga xamné mom la wara ji def watam bobu pour que wax ni muy doxale rew mi su ko defé ngeen giss ko statu pakaw la mu ngi non tamit di prêter serment ci image ci top ngeen giss li nek ci stade bi danaka man nay len wagn image yi mujj nak ngeen man ko giss inshallah mbok yi ci image yi mudi stade bobu nga xamné fess na del kan moko fessal moy koku ñu né mom lañu gagné manam ci pendant campagne waji mo fessal na stade bobu kon gis ngeen ne ki ñu gagné fessal na stade bi del ki gagné ba paré manul fessal stade bi kon mu nek ay jangat yo xamné mbokk yi suivre information yi ci walu aduna surtout suñu gox bi di Afrique ak de ki nga xamné dondo nañu ak ñom ma sha Allah war nañ ko jangat bu baax ko mbokk yi lolu mu nekkon ay information yo xamné day leen ko bëgg jox pour ngeen xam lay xew fenen surtout rew male di Gambie nga xamne suñu bir rew la nek danaka ñoo bokko danaka mbokk lañu duma ne danaka mbokk lañu sax kon lolu ñu jox leen ko comme information inshallah kon MTV mo leen di jaajeufal di leen gëreum ci top ngeen top be yenen jamono ak information inshallah ñu jaajeufal leen ngeen abonné nak massivement jërëjëf assalamu alaykum wa rahmatullah. MTV, la chaîne de la Renaissance. MTV, la scène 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 de la Renaissance. Tchikao, tchikao.